dal leen nag jàmm ci sunu seen YouTube képp ku doon gan ci page bi bu fàtte di abonné nga activé cloche bi wax sa ci vidéo yi parce que lu am solo la sama gars yi Ndeye Khady Ndiaye mi nga xamante ne moo nekkoon fële ca Sweet Beauté moom ak Adji Sarr donc nag démb def na benn audio bi nga xamante ne gars yi dégg nañ ko ñëpp gis nañ si li nga xamante ne moo di seen bopp donc ki nga xamante ne moo di Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ne si audio boobu ne carrément dara amul viol amul tey viol amul suba te man benn tànk bi ma taxawee nii boobu tànk laay taxawee boobu may njege naayoo li nga xamante ne moo di suuf donc pour l'instant nag ki nga xamante ne moo di Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ne lu am solo nee na carrément instant yi daal Ousmane Sonko si li ñu ko dégoon nii affaire de politique la maanaam lépp li nga xamante ni tuuma la ci lu jëm si mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko loolu affaire de politique moo ko laal. Ndeye Khady Ndiaye nag nee na moom xaalis taxu ko jóg wala xaalis bu ko taxoon jóg sax xaalis du tax mu yàq ay deru nit wala mu yàqal nit donc moom nag fi mu taxawee je pense que foofu la parce que nit ki tamit xaalis bu mu tax ngay jël ay nit di leen mettre en danger wala di reylu ay nit wala daal di def li nga xamante ni après yow da nga koy rëccu donc pour l'instant Adji Sarr foofu la toll donc ki nga xamante ni moo di Ndeye Khady Ndiaye moo xam ne loolu nee na carrément benn viol amul dara li nga xamante ni tuuma nañ ko Ousmane Sonko amul si lu jëm si Adji Sarr donc politique moo ko lal maanaam Ousmane Sonko ni nga ko bëgg coloniser politiquement donc loolu la Ndeye Khady Ndiaye xamle parce que Ousmane Sonko nekk fii ki nga xamante ni moom moo fi fës pour doon li nga xamante ni moo di président de la république de ce fait nag moo tax instant yi daal ñu ne carrément il faut ñu jëm koo teg jël jëm koo tëjlu parce que sinon bu nekkee président rek du baax suñu doog Ndeye Khady Ndiaye mooy xam ne loolu nee na pour l'instant benn viol amul dossier Adji Sarr bi nii di nga ko bëgg coloniser politiquement.